alhamdulillahi rabbil alamin sang bi nee na nun ñëpp nañu waxaat alhamdulillahi rabbil alamin bi nu yàlla boole ci ñu gëm yonentam bi Seydina Limaamu Laay di julli ci yonentam boobu di leen wax jàmmi yàlla yàlla na yàlla wàcc ko ci yéen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sang bi nee na bu nu ñaanee jàmm ci jàmmalaay wallaay yàlla dina nu defal jàmm ndax Seydina Limaamu bëgg sunu jàmm moo tax bi ka yàlla yónnee diineem gi yar ba man ka commencé ci ndaw ña ni ko Seydi Mouhamadul Muxtaar waxe léegi faw ñu fàttali leen seen bopp gindi leen ba bàyyi laa naan coowandoo leen ak waa àddina waaye bu mu àgg ci seen xol nee na mooy sang bu tedd bi imaam Mouhamadul Muxtaar fàttali tey diina jë xale ya ak jigéen ña yiw ñu ne da ngay gaafal tënj jaamu yàlla ci xale ñu ne da ngay dee jaamu yàlla ci xale ñu ne leen nga dee wala nga gàtt fan nee na loolu xewoon na fi te Iblis dafa waxoon yonent bi ni ko yonent bi ne ko dama la bëggoon a laaj li yàlla bind kan nga ci gën a bañ mu ne ko sikkuwul ni yow mii laa ci gën a bañ mu ne ko loolu bettu ma waaw waaye ginnaaw man kan nga gën a bañ mu ne ko xale buy jaamu yàlla moom la Seydi Mouhamadul Muxtaar doon wax léegi mu ne xale buy jaamul yàlla moom laa toftal ci yow jërëjëf imaam yàlla na nu yàlla fayal jërëjëf Seydi Maam Libaas dafa nga ne bëggal nga nu démb ci ngor ak Seydina sunu doom gi ñu ubbil di nuyu magam Seydina Isa ibnu Seydi Maam Alassane di ñaanal sunu xalifa yàlla na nu ko fi yàlla bàyyil yàlla na yàlla dolli wéram bàyyi fi njaboot gi yépp di leen ñaanal at mu ne mu wax ko gëm gi ngeen gëm seen bopp ba bés bii buy ñëw du ngeen xaar kenn ndaxam day état li leen war ci nun defuñu ko waaye teewunoo appel kon nag bàyyi laay ba muy woote yàlla da ko ni wàkkirlul ci man tawakkaltu alallahi wa kafa billahi wakila di gërëm mbooleem ñi fi teew am nañu ay soppe yoo xam ni mosu ñoo rate appel sëñ daam njëgën a ngi nii mu baax mi sëñ Maodo Cissé ren lay soog a manqué appel ak ziyaara ndax ziyaarab jaamal ak soppe yëpp am lu ñu leen bëgg fàttali lu jiitu loolu gërëm ñi nga xam ni ñëpp sonn nañ ci appel bi groupe basse tam bàyyi ngeen général jiite leen ñu ngi leen di gërëm ni ngeen nuy kerale yàlla na leen yàlla di kerale noonu beneen bi xalifa bi dafa joxewaat ndigal ci wàllu zakat bi nee na laay ni dañ ci dellu ginnaaw lool
lu tax lii dëgër lu tax lale dëgër yonent bi dafa wax ni bu ngeen demee ba génneetu leen zakat yàlla nattoo leen bekoor bu ngeen demee ba jël fen teg ci kaw dëgg yàlla nattoo leen ay njiit yu jubadi am doole di def lu leen neex te du ngeen leen mënal dara Seydi Maam Libaas mi moom la dénk mbiru zakat ne ka bàyyi laay jàngalee woon Seydina Isa otoo ko noonu ba ci Seydina ma njoon jëfeetuñu ko noonu bari na ñoo xam ni dañoo jàpp ne dañuy joxe zakat waaye sarax la ñuy joxe ndegam gëm nga bàyyi laay topp sunnaam sarax loolu la xalifa bi ne Seydi Maam Libaas danga ko organisé waat dana woote ci Shaabaan bi balaa koor gi dëgër yëpp ñàkk génn zakat la pour ngeen xam loolu ñaan naa ba sonn nag def naa li def naa laa ak seytaane seytaane dafa leen di ragalloo ñàkk wallahi ngir def loo leen lu ñaaw weesuwul bàyyi farata di def lu la neex sadaqallaahu al-aziim moom bàyyi laay la yàlla ni woon sadaqa bàyyi laay moomu ni mu waxee ñu génne ko asaka sañ-sañ la bu mu am Maam Libaas a ngi nii kon ñëpp ngi lay déglu wax na ci Shaabaan bala ñoo yegg ci koor gi dinañ ci wax nuñ koy génnee ba fu laay ne ba ca diaspora bi ngeen wéy ca ndigal loolu ñu ngi leen koy yëgal ci ndigalal xalifa bi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañu ko fekke nag ni déwén yàlla na yàlla faj aajo yi place bii yoor bii gëm naa ne wax nañu nag maam Alassane Laay sunu mag ju baax ja nee na bu ngeen dajee ci yoor bi na ngeen baaloonte ak nee na bari na lu ñuy kale zakat baa ngi ci waaye xol yu àndul a ngi ci moom ma nekk fële nee na nañu joxante loxo mu ne rawatina njaboot gi raxas sunuy xol joxante loxo baaloonte ak na ñëpp def loolu bu ñu paree ñu continuer ñaan sangu àddina ak alaaxira